su fekkente si ni da nga doon ko def nga seetaan vidéo ba mu jeex te bàyyiwoo ko na la wóor ni yaa ngi ci dansé ndax kat jëf jooju ngay def du jëfi jullit waaye nag jëfi yëfër la. lii nag mbir mu dansé la ndax kat nit taxawal na projet ba koy waaj a yeggal loolu daal di ñëw daal di koy yàqal maanaam koo xamante si ni dafa amoon ay rêve yu rëy taxawal ay projet yu rëy waaye nag benn mbir mi may waaj wax nii rek moom moo ko daal di yàqal. non seulement yàqal na ko projet ba pare waaye nag li ci gën a garaaw mooy def na loo xamante si ni suñ borom subhanahu wa taala bëggul ñu koy def waaye tamit yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëggul woon ñu koy daal di def. xam naa nag yaa ngi laaj loolu lu mu war a doon mais léegi nii di nga comprendre mbir mi nga xamante si nii moom laa dal di bëgg wax mais su fekkente si nii abonné go maa ngi lay ñaan nga abonné aussi tamit nga like vidéo bi ndax ñu bëree bëri amaana daal di ci mën a jot. ci biir vidéo bi danañ dem ci biir alquran indil leen ab aaya waaye tamit dem ci li nga xamante ni moom mooy hadis yonente bi indil leen ci ab hadis waaye tamit ñëw ci dundu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox leen ci exemple bu baax a baax bu ko defee ngeen daal di gën a mën a comprendre vidéo bi. des fois nga gis koo xamante si nii dafay daal di jékki-jékki bañ dundam gi loolu ndax li ko waral mooy mi ngi wut benn mbir wala muy sàkku dara te mënut a fexe ba daal di ci jot su ko defee nag mu daal di dem daal di découragé daal di bàyyi mbir moomu. jëlee nañ ci benn hadis yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax daal ni bis penc bu taxawoon kenn ci yéen dal di yore ab bantam nga xamante si ni du jàppande ci moom ci mu taxaw lu dul kani dafa jëmbat boobule bant nee na su boobaa na ko daal di jëmbat maanaam su boobaa na ko jëmbat. léegi lu mu jubloo wax foofu maanaam mbir mi lu mu tartar ak lu mu metti doonte yaa ngi fa mu gën a méttee sax bu mu daal di tax nga daal di ñàkk yaakaar ndax soo ñàkkee yaakaar rek mooy waral loolu nga xamante si nii ba nga koo daal di am wala nga koy wut doo ko daal di jot. moo tax bi muy wax nga xamante si nii ak bis penc ni muy mel ak taxawaay bi ni muy tàngee mu joxe exemple ci loolu ci hadis moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax mbir mi lu mu tartar mën naa xëy rek daal di neex ndax li alquran di wax naan wa tilkal ayaamu nudaawiluha bayna naas. kon defe naa ni comprendre nga dëgg jubluwaay vidéo bi doo ko laajati kon li nga xamante si ni moom la ñu waxtaane mooy lu jëm ci wàllum découragé ba tey suñ demee ci alquran dañuy fekk suñ borom subhanahu wa taala di wax naan wala tay asu min rawhillah innahu la yay asu min rawhillahi illa al xawmul kafirin. kon ba tey da ngay gis ni baatub découragé day daal di ñëwaat kon suñ borom subhanahu wa taala jublu wax daal ni bu leen daal di découragé wu ci ndimbalal suñ borom ndax kat ñi nga xamante si ni ñoom ñooy découragé ci ndimbalam mooy ñi nga xamante si ni dañoo daal di weddi. dama lay nettali benn xista bu gàtt rek ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam buy wane confiance waaye tamit ak doylu gi nga xamante si ni amoon na ko ci suñu borom subhanahu wa taala ginnaaw bi nga xamante si ni yëfari Xurays yi daal di nañ koy sonal moom yonent bi bëggoon ko daal di faat ba mu ànd ak Aboubacar ngir daal dem gàddaay dem foofee ca Madinatu Munawwara bi nga xamante si ni nag moom ak Aboubacar ñi ngi daal dem ci yoon bi ñu daal di duggoon ci benn xunt bu ñu wax maanaam ngir làqatu fa di xunt bu ñu wax xaaru sawru moom mi nga xamante si ni moom mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xaritam boobu di Aboubacar ginnaaw bi nga xamante si ni ñi ngi foofu nag laqatu yëfar yi di leen daal di wër leen ba jege lool sax ba ki nga xamante si ni moom mooy Aboubacar di xaritu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax daan ni ñii de maanaam kenn ci ñoom rek su xooloon suufu tànkam dinañu daal di gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wax daal di ko ci bépp confiance waaye tamit ak ci bépp yaakaar ndax jàpp nga ni keneen ñetteel nañu ku dul suñ borom subhanahu wa taala allahu akbar. kon da ngay gis ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toujours daf laan wane confiance waaye tamit ak gëm-gëm gi nga xamante si nii am na ko waaye tamit ba ci ñi nga xamante si nii ñoom ñoo daan toog ak moom waaye tamit di ànd ak moom mu leen di wan di jëmbat ci ñoom li nga xamante si ni moom mooy ak confiance waaye tamit ak gëm-gëm ci suñ borom subhanahu wa taala kooku nag moom moo war a nekk sunu royuwaay. beneen exemple bi nga xamante si ni mën naa leen koo joxaat ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fathu Makka muy fathu Makka nga xamante si ni moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon na bépp kattan ngir dal di mën a fayu maanaam yàlla mayoon na ko kattan gu mu daal di mën a fayoo ci kaw noonu yi li nga xamante si ni doon nañ ko teg ci kaw waa yëfru Xurays yi waaye taxul mu def loolu moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lan la leen wax dañu leen ishabu fa antum mutlaqa dem leen yéen de maanaam libre ngeen moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu liñ ci mën a jàngee ak ci yaakaar gi nga xamante ni yonent bi am na ko kani mission mën naa réussir mooy kani ba tey dañul di am yaakaar kani waa Xurays yi mën nañoo daal di tuub daal di dellu ci seen borom subhanahu wa taala loolee waral ñu indi loolu leen jàngat bi nga xamante si ni def nañ ko ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit ak aay yi nga xamante si indi nañ ko dund gi ak lu mu métti ak lu mu jafe-jafe mën naa xëy rek daal di neex comme ni ma leen ko waxee woon léegi rek wa tilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna naas adduna bi nii lay def tey day mel ni ëllëg mu mel ne kon amal gëm-gëm ci suñ borom subhanahu wa taala kani li ngay def moo xam da ngay jàng moo xam da ngay liggéey moo xam da ngaa bëgg a réussir benn looy def xamal ni ak lépp lu mënti doon
amal gëm-gëm ci suñ borom subhanahu wa taala kani mën na la ci fekk si waaye tamit dimbali la ci ba loolu dal di jàll leen rek nga soxlawoo benn arme kase muy bañ a découragé muy am yaakaar toujours kani li nga xamante ni moom nga jëm da nga koy dal di réussir. kon lii lan leen indiloon ma jox leen dig daje ci vidéo bi ñu jëm nii lañ koy topp question réponse yi ba tey bàyyiwuñ ko incha allahu rabbi dinañ jéem a fexe jëm koo continuer ba korog ñu koy tële incha allahu rabbi. kon bu ko defee ñu jox leen dig daje ci vidéo bi ñu jëm like leen bu baax abonné te partagé vidéo bi ngir ñeneen ñi daal di ci mën a jot ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax daal ni daallu alal xayri ka faa'ilihi kii tegtale lu baax mi mel ni ko koy daal di def kon partage ko ndax nga am ci ay yiw yu bëree bëri jërë ngeen jëf